ma ngi tudde Ndeye Yacine Dieng dekk Bargny geej may wax ak sama dekkendo bi muy geej geej gi lu nekk andil na ma ko ci ay tarang ak ay mbekté parce que lu nekk sama waju jeule na ko fi andi ko suñu muy ay ressources am man mi taxaw di wag yeen man xaalisu geej la ñuma ngenté et je suis fier de le dire di wax né limu ñuy jox ay tarang diko daan ko jox samay waju légui nak muy lu bax mané nak légui nak geej gaangi tay mo nek samam non lutax mu nek samam non moy ku nek xamna érosion côtière bi lu mu def ci adina Bargny fait partie des 4 zones les plus menacées face au changement climatique geej gi tak na sama kër mak samay morom tassara na mak samak jabot mak samay morom ngon mané geej gi ana la nga ñu bëggal ndax bo xamone tay Bargny tay xamone ko demba da nga nan dedet ndax il y a 50 ans geej gi mu ngi ko à 500 mètres des habitations juroomi téméré mètre soriyaté won naka ak dëkkukaay yi bu ñu né ta mag ñi def na daan wax né bu jëkkoon geej gi bu néé daan joté ba ñu défar seeni geej seeni dugut ba défar dañu daan organiser ay lamb ay mbapat yoy yépp ak ay ndew rabit ay sabar yépp ci fuñu ko daan def ci tafes gi lañ ko daan def mais légui amatuñu sax fuñu tek pour tok di julli ngax geej yobbu na lepp bu ngi na fofu tafes gi amone ay cimetière amone ay jakke amone a plage bo xamantene bu gaali da dem geej fi lañu daan sotti seeni jeen dika nat dika jaay lolou lepp tay geej gi lek na jakk yi lek na terrain de football lek na lepp di def ay njomba yo xamantene ken xamul nu mo te amul fu nu ko joye legi nak comme geej gi mo to saaru suñu kër am nañu droit luñu wax ak mom moy ana yow geej doon fonu naral bobu ba legi nu ngi souffrir du yuxu fo nek mais ken degnu ana état ana ñi nga xamanteni ño wara mëna jappalé ana ñi nga xamanteni ño yoré fond vert yi ana ñi nga xamanteni ño yor fond climatique yi ñu ngay wax né Bargny son na Bargny amul fu mu aw fenen fi mu won aw mo ñi nga xamanteni ño dëkk ci tafes gi to am ben famille fayen bo xamanteni mayon na la ak terrain mayon nañu ben site bo xamanteni fofu lañu waxona c'était destiné aux victimes de l'érosion côtière wa fayen ñoo ñoo leen quand même avec le maire passé muy monsieur Mar Diouf bu daalé jël site bobu daal di ka lotissé def ci lepp nu mu waré ba nun nu am yaakar dem fa ñen nañu commencé tabax ba taxawal yaakar jogu daalé yaaku lu ko yaax ñu né état du Sénégal mo jël site bobu daal di kay jox ay nit yo xamanteni ci lañu tabaxé central à charbon central à charbon bobu mu ngi tok tay ci 1433 parcelles yo xamanteni c'était destiné aux victimes de l'érosion côtière ak ay benn yo xamanteni yo dëkk Bargny bu ngi tay ay fonds ay vert amna ay fonds climatique amna té wa Bargny ñi nga xamanteni ñoy subir ces conséquences depuis des années musuñu soé bénéficier benn franc dama na may laaj à qui on donne ces fonds ñun de wa Bargny gi suñu bop li may réclamer nak moy une justice climatique juste et équitable et qui est contrée par nous-mêmes parce que bu ñu ko contrée di saytu li ci am amna yo xamanteni yu bari yo xamanteni du démé nonou.